asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziara di leen dalal seen chaîne Ben Makhtar tey nag incha allahu rabbi ñu ngi suñu juróom-benneeli numéro ci semaine bi secret yi leen diggoon na danañ ko jox ci diiru juróom-ñaari fan jubluñ ci dara lu dul rek secret moom yàlla moo koy joxe te itam yàlla moo koy nangu ñu ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi jël secret yi ñu joxe di ko def te jublu ci lu baax jublu si lu jub jublu si luy defar yal na ko yàlla mottali ndaxte man toujours dama leen koy wax du ma fi nekk naan du ma joxe secret ndax ñu bon ñi nangam nangam ndaxte boo deful loolu dimbali ñu baax ñi te du ku nekk moo mën a jug dem di ñaanlu ci ñi may woo chaque jour di ma gërëm ginnaaw buñ nga gërëmee yàlla ndax man laa yaskuru naas laa yaskuru laa ku gërëmu nit doo gërëm yàlla yàlla di ko jaarale sama loxo ñu may sant yaa tax nangam nangam yaa tax tey jii ma nangam nangam yaa tax lii lépp yàlla la waaye ñooñu di ma woo di ma sant di ma gërëm wax dëgg yàlla duñ tax tam ma bàyyi loolu kon képp koo xam ne yaa ngi si jublu lu baax li ngay def yàlla na sotti ku si jublu lu bon nag li ngay def yàlla bu mu sotti yàlla boo si am ndam te di nga ko gis secret bi ma leen di jox tey na nekk na secret boo xam ne yàgg naa ko defal ay nit soo gisee ma am fit di leen ko jox yàgg naa ko defal ay nit ñu si gis ay résultat bu fekkee defal naa ko téeméeri nit juróom-ñeent fukk yëpp gis nañ si résultat bi yàlla nag mooy dogal yàlla dogal li ngeen fi jël di ko def yàlla def si barke def si natiijo incha allah kon li ngeen war a bind mooy innaa a'taynaakal kawsara jafe-jafe boo mën a am ak sa borom kër wala sa soxna wala sa ki ngay bëgganteel wala ku mënti doon bindal innaa a'taynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar juróom-ñaari yoon nga bind walqaytu alayka mahabbatan minni juróom-ñaari yoon nga bind wala qad hammat bihi wa hamma biha juróom-ñaari yoon nga bind yaa waduudu 111 fois 111 mooy téeméer ak fukk ak benn maa ngi koy répété waat innaa a'taynaakal kawsara juróom-ñaari yoon wala qad alayka mahabbatan minni juróom-ñaari yoon wala qad hammat bihi wa hamma biha juróom-ñaari yoon yaa waduudu 111 muy téeméer ak fukk ak benn soo paree nga teg su xaatim bii ngeen di gis xaatim bi ni ngeen ko gisee nii rek ni ngeen koy bindee samat la rek samat moo nekk si kaw mu nekk si suuf ñu ko rabalante su ko defee nag si digg bi yow mi nga xam ne yaa bëgg sa tur ne si kaw ki nga bëgg turam nekk si suuf waaye fii na nga commencé bind turu ki nga bëgg bindal si suuf turu ki nga bëgg soo paree yow sa tur nga doo ko bind si kaw soo paree nga def ko saafara boolee lépp def ko saafara ak bind yi nga bind si innaa a'taynaakal kawsara bi lépp def ko saafara sangoo ko ñetti fan su desee ndesit boobu noonu fexeel nga def ko si lu muy lekk wala si lu muy naan loolu moom la budd la waaw def ko si lu muy lekk wala si lu muy naan bu ko xasee ba naan wala ba lekk ko rek macha allah seen diggante bi dana neex dana ratax yow sax da nga gisal sa bopp ndaxte lii moom lu yéeme la ku ko dégg dana xam li may wax bu baax su ko defee nag moo xam nga bëgg sëy ak nit moo xam nga bëgg nekk nit si jàmm moo xam nga bëgg tam nekk si sëy bëgg sëy bi neex loolu yëpp da koy faj waaw ñi ma ko jot a defal xam nañ ko waaw nekk na nag liggéey bu xaw a métti ndaxte xaatim yi dugal ko rek dafa xaw a métti waaye soo paree si loolu lu toll ginnaaw bi nga sangoo ba pare def ko si li muy lekk yooyu noonu nga toog lu toll ñeenti fan muy 9 jours si biir 9 jours yi nag chaque jour jëla sa kurus nga jàng innaa a'taynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar juróom-ñaari yoon nga jàng wal xaytu alayka mahabbatan minni juróom-ñaari yoon nga jàng wala qad hammat bihi wa hamma biha juróom-ñaari yoon nga jàng nga tëjee ko yaa waduudu 111 fois incha allah kon mi ngi noonu ñu ngi yem fii bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.